dafa gàtt ah. mais oui quand gàtt yi. waaw vraiment c'est compliqué. à 221. 221 ñan la. waaw ñu déglu li am tey mooy tey dafa nekk bis bu mag bis boo xam ni ñu bëri dañ ko ragaloon am na ñu ne war sax Ousmane Sonko kenn du ko atte moom ci boppam gis ngeen def na lu ne pour kenn du ko atte ordonnance de renvoi bi mu ñëwee ñuy def appel di def pourvoi ordonnance de renvoi amul appel pour yéexal jël biñ ko wooyee muy daw ah du jël convocation bi ba yóbbu ko mairie ba fekk Casamance jox ko Ziguinchor convocation bi waaw lu mu doon daw moom bu gëmee nit ñi ne moom yëgul procès bi ba ñëwul xam nga deew lu ko neex ay avocat bi ko lu ñu fiy def yow bu ñu lay owul tribunal sa avocat ni ñu ko yëgee bay ñëw tribunal ma ni gars yi ku yëgul ne dañ lay atte kenn owu la tribunal lu tax nga ab junniy avocat ñëpp taxaw naan dañuy ñaan ñu dàq ko kon boog dañu leen wane tey li ñëpp foog du am mooy ñaf ci kaso bi Ousmane Sonko am na mooy ñaari at yoo xam ne daf ko war a tëdd du sursis de ñaari at yu mat sëkk yu war a nalaw hôtel 0 étoile bii bu Rebeuss. si lan lañ retenir pour tëj ko ñaari kaso. waaw loolu mooy nee nañ corruption de la jeunesse mooy abusé ci benn xale boo xam ne dafa laa ragal nga di ko def lu noonu waaye nee nañ loolu yeggul ci viol pour ñoom pour ñun viol la pour ñun ñu doon nekk minimum 10 ans wala 20 ans wala 15 ans donc ñun kontaan nañ ne kontaan bi des na donc ba ñu doon kontaan ñu jox ñu lu ñu laaj yëpp mooy wane ni ñu yeggee ci ñun lu tax ñu war a tëj Ousmane Sonko fukki at wala ñaar fukki at ndax yoon loolu la wax waaye nag dañ koy indi ci corruption de la jeunesse mooy yegg ci xale boo xam ne ci xale waayam ci ñàkk dooleem nga abusé ba mën a tëdd ak moom kon loolu kon la Adji Sarr waxoon en partie nangul nañ ko loolu indi ñaari at yi nga xam ni Ousmane Sonko war na ko tëdd ci kaso bi satisfaction bi totalul kon suñu mbégte am nañu mbégte bu rëy waaye mbégte bi am nañ tey mbégte bu rëy mooy Ousmane Sonko dafa gëm la woon Sénégalais yi dafa am doole ba tax bi ko war a au tribunal dëkk bi di bëgg a toj muy yàq dëkk bi di taalu dëkk bi bëgg a jaay doole juge yi di leen intimider di leen saaga pour moom Ousmane Sonko ba ñu demoon nañ ba foog ni kenn ñemewul atte Ousmane Sonko mu sell mi tey tribunal war na ni Ousmane Sonko sellul na tëj na ko ñaari at yoo xam dafa ne ko am na loo sëg ak xale bu jigéen boo xam ni da nga ko jaay doole da nga ko woon da nga influence nga ko woon ah mu ragal la nga am noo def ak moom kon dama tëdd ñaari at kaso kon xam ngeen ni wedd wu ñu seq na dara xale bi waaye viol dañ naan viol mooy loo xam ni xale bu jigéen bi d'accord ci waaye yoon nee na ginnaaw mu teg ko ñaari at yu war a tëdd fii ci kaso bii jege bii ku ñëwoon buñ ko tëjee dëkk bi tàkk yoon am fit tëj ko ban date lay débuté mu war a fay 600 000 francs amende ëlbatiku rekati ñaar fukki million moom Ndeye Khady Ndiaye ñu jox ko ndàmpaay solidairement à Adji Raby Sarr kon ku deful dara doo tëdd ñaari at ku deful dara doo fay ñaar fukki million kon tey am nañ ndam lu rëy a rëy waaye ndam li mënoon naa gën a rëy nag buñ ko ñafoon fukki at buñ ko dooroon fukk Ndeye Khady lan lañ ko daan ba pare. waaw dañ di complicité de viol comme retenir ñu viol mënuñu ko tëj ci loolu xam nga incitation à la débauche kese la. waaw moom mooy jël xale jigéen di leen def loolu dul noonu est-ce que di ngeen def appel maître. loolu dinañ ci waxtaanaat ñoo xool ndax sur client am na mbégte mais am na lu ko naqari li ko naqari mooy mu doon nekk kim jiiñ ñu tëj ko fukki at ndax loolu viol loolu la wax waaye buñ ko tëjee ñaari at doo mbégte bi mu yaakaaroon mais comme moom ponkal la moo xam ne ñu bëree ko ragal ci réew mi ñëpp foogoon nañ ne buñ ko tëjee dëkk bi du tàkk foogoon nañ ne kenn njëmewu koo tëj lu mu def rek day dem fee menacé oote ay meeting rassemblement gatsa pour ñëpp ragal ko waaye gatsa
massa massa 2 ans de massa massa la. kañ la commencé tëdd ñaari Maître, est-ce que le droit a été dit selon vous? Comment? Est-ce que le droit a été dit puisque ñeneen ñi peut-être plutôt l'autre? Le droit est dit selon le juge. Juge bi mooy apprécier ñun après on commente rek comme yow. Ousmane Sonko est inéligible du mën a bokk si élection yi am nga si kàddu. loolu yàgg na depuis Mame Mbaye Niang la bokkatul. tëdd bi kañ la koy wàcc. depuis li ñu ko tëjoon ci Mame Mbaye Niang. ci la nalaw bokkatul. bii ba da cee yokku rek. merci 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 jërëjëf. tëdd bu ko yoon bëggee.